بسم الله الرحمن الرحيم mbokki Sénégal rawatina mbokki Dakaru Njaay ana ñu doon wut ay jàngukaay yu baax ngir seeni njaboot ana ñu doon wut yarukaay yu baax ngir seeni njaboot ana ñu bëggoon seeni njaboot jógee ci taxawaalu jëm ci diine islam xam kenn mooy seen borom subhanahu wa taala seen jaaxle jeex na bis ni ki tey internat Masalikul Jinaan li tahfiizil quraanil karim mbokk yi di yar xale bi ci anam gu sell di ko yar ci anam gu baax di ko yar ci anam goo xam ne mbokk yi ku ko gis dina ko bëgg ku ko gis dina ko naw ba pare nag jàngal ko alquranul karim ba mu mokkal ko ci anam yu baax anam yu sell anam yu am qualité mbokk yi ngir mën a jokkoo ak ñoom jokkool ak Serigne Modou Mbaye ci 78 143 10 20 wala nga jokkoo ak moom ci 76 856 48 57 mbokk yi internat Masalikul Jinaan nekk ci Kër Massar Apiste rond-point Maréga mbokk yi jokkoo leen ak ñoom dañ lay yaral sa njaboot daal ci def ci moom diine islam gi gën waaye nag jàngal ko alquran ci mokkalin wu sell mokkalin bu baax a baax. حديث أسفا